képp koo xam ne da nga bañ ñu sàcc la, da nga bañ ñu sàcc sa kër, da nga bañ ñu sàcc ci sa place, muy bitik, muy magasin, muy lu mën a doon. Ci ñu lay ñaan nga abonné te basculas notification bi, vidéo bu ñu dool rek nga mën ko am. Mbokk yi tey ñu ngi fas yéene waxtaanee tomb bu am solo, muy njëriñal suratul Yasin ci liñ ci xam. Ndax Yasin ni ko yonente bi alayhi salaatu wa salaam waxee, Yasin lima quri'a. Suratu Yasin loo ko jàng rek jubloo ko coo ñaan sunu borom dala cee nangu imam. Imam dama tam batu imam suma joxe njëriñ yi, waaye tey lépp njëriñ la. Imam Bay ba nga toog fi ma naan la imam nga naa ma xoo rek. Suratu Yasin mbokk yi mooy xolub alquran. Lépp loo gis am na xol, xol nag mooy li gën. Yonente bi alayhi salaatu wa salaam dafa waxoon ne am na ci yaramu doomu aadama aw suux woo xam ne su baaxee lépp baax, waaye bu yàqoo lépp yàqu. Daa ne loolu mooy xol ala waxyal xalb. Xol nag mbokk yi fu mu jëm fa la cëree jëm. Kon suratu Yasin moom la yonente bi tudde mooy xolub alquran. Yasin bari lool ay njëriñ. Suratu Yasin mbokk yi ay aayaam toll ci 83 aaya, toll ci 83 aaya. Ay miimam moom suratu Yasin mi ngi toll ci 306 miim. 306 miim moo tolloog miimi Yasin jàpp bon tur ci turu yàlla imam. Mu xool imam ba xam fu mu toll imam. Suratu Yasin ay miimam 306 la. Woon tur la jàpp ci turu yàlla muy yàqa xaru, macha allah. Yàqa xaru mooy 306. Yasin ay miimam 306 miim la mbokk yi. Mbokk yi suratu Yasin li ma ci njëkk a joxe ginnaaw bismillahi rahmani rahim, baat bu njëkk bi Yasin. Baatu bi Yasin képp koo xam ne da nga bañ ñu sàcc la, da nga bañ ñu sàcc sa kër, da nga bañ ñu sàcc ci sa place, muy bitik, muy magasin, muy lu mën a doon. Da nga bañ ñu sàcc sa jur, da nga bañ ñu sàcc lépp loo denc, bañ ñu sàcc ko. Bindal suratu Yasin wala bindal baatub Yasin. Bindal baatub Yasin. Baatub Yasin boo ko bindee 777. 777 muy juróom ñaar téeméer ak juróom ñaar fukk ak juróom ñaar moom ngi bind baatub Yasin 777. Boo ko bindee baatub Yasin 777 yooyu nga lem ko ba mu sew, moom kayit wa dugal ko ci biteel. Bu dee say xar nga bañ ko ko sàcc, nga gas ba mu xóor te gétt ga nga suul ko, kenn du fa sàcc. Bu dee it bu dee say xar nga bañ ko ko sàcc, nga gas ba mu xóor nga suul ko, kenn du ko sàcc. Bu dee it sa kër ci nga ko suul, kër ga kenn du fa sàcc. Bu dee sa bitik nga gas ba mu xóor nga suul ko, bitik ba kenn du fa sàcc. Moom baatub Yasin boobu boo ko bindee 777 fois. Yasin wal Qur'an al Hakim. Yasin wal Qur'an al Hakim képp koo xam ne da ngaa am soxna soo xam ne jubawut ak yow, képp koo xam ne da ngaa am borom kër goo xam ne jubawut ak yow, sa soxna di xuloo ak yow guddi ak bëccëg, sa borom kër di xuloo ak yow guddi ak bëccëg, képp ku yàlla nattoo soxna soo xam ne jubawut ak moom, képp ku yàlla nattoo borom kër goo xam ne jubawut ak moom, ñaari fan ñett ñu toog jubawle, kooku da ngay bind Yasin wal Qur'an al Hakim. Foofu ngay yam bind ko fukki yoon. Soo ko bindee ba noppi
li lay andak ndoxum samsam mom nga koy jambe jox ko soxna ci mu nan yow mi borom keuram nga nan budé yow jigen gi sa borom keur mo nakari de budé yow jigen sa borom keur moy xolo sa borom keur mbeugelam da wañé ko ci yow sa borom keur fam la tégon amana fofu tégatula fa yengene mom légui dal jappatula nam la jappé won waxal ñu bindal la yasin wal qur'an al hakim ñu bindal ko fukk yoon nga jambe ko ndoxum samsam nga nan ci sa borom keur nan ci dana la bëgg mbeugel go xamné dana melne bis bam lay doog gis ci takugula budé yow goor gi sa soxna mom nga yegne mbeugelam wañéku na ci yow wala yeen nga xlo guddek beccëk am ay jafé jafé guddek beccëk sëriñ bu nga dem ci ñaanu ko bu nga dem ci fu ne tok nañ fa wo leen fa bo défé li leppay saxaro naka nonu yasin wal qur'anul hakim kep ko xamne da nga am dom juy jang 76 kep ko xamne da nga am dom juy jang ta xelma neexu xale bi lum jang fatte ko xale bi examen yu ñew du am ay note yu bax xale bi munta xam dara ci limi jang nga bëgg kiss gi gën ci kiss bindal yasin wal qur'anul hakim fofu nga yam nga bind ko 175 fois moy témèr ak juroom ñaar fuk ak juroom mom nga koy bind bolé ko ak ñetti ndox yi may bëgg lim boko bindé ba nopi jëlal fooy wi lem ko jambe ko ndoxum samsam ndoxum taw ndoxum rabina so am ndoxum taw nga doga wut mané ndox mu ko ñettel waye na nek ñetti xef ndox yu bokku xalé bi di ci nan ñetti fan la koy nan waye lum jangati da na ko xam te yalla da na ubbi ab deñam leral ko lol lum timati dut ko fatte kon lolu njariñ la ci njariñ yasin kiss gu am solo ngok nako nonit bokki ko xamne da nga bëgg kaharangé ci walum sacc moma waxon ci walum sacc mom waxon muy 777 yi nga xamne mom ngay bind lem ko ci koy def ko ci bitel sul ko fo xamne da nga bañu sacc ci bërepp nga koy sul way kenn duko tak ko xamne da nga bëgg siiw da nga bëgg siiw na fatiha da nga bëgg ñepp xam la da nga bëgg saw tour egg fu nek da nga bëgg yëkëtiku yasin mo ci gëna gaaw li bayra mbolo la mbolo mu goor ak mbolo mu jigen ñepp lay dikkel jotaay bo tok mbolo wër la bo juggé jotaay ba tass sa kër mom nit ñi dañu duggu ko genn motax bayre bi kep ku kay def bala nga ko def na nga wut karange ba nopi do ko def ndax bayre karange da ngay jitt ndax bayre la bo xane bu ko xasse def mom jeexna noy def kon bayre bi kep ku ko bëgg na wut karange ba nopi yasin wal qur'an hakim legi da ngay bind innaka laminal mursalin innaka laminal mursalin jurom ñent yoon nga koy bind muy 9 ci tubab ñaari foy foy bu nek nga bind ci innaka laminal mursalin bi 9 fois bi 9 fois ci bir bind gogo innaka laminal mursalin mimuk lamina mim gi dang koy ubbi yaatal ko def ci saw tour 60 tej laminal mursalin mursalin nga mim nga yaatal ko legi da ngay sango bi yang koy sango ñetti fan bo noppé fekk eew nga be ndomba nga tak ko kuy siiw ya koy gëna siiw waye jitalal li mal wax wutal karange ba noppi bokki ndax xam ngeen suratu yasin mo gëna gaaw ci jubolé suratu yasin mo gëna gaaw ci jubolé ñaar ñu dëngo mo xam muy ñaari doomu baay yu jubawut
mo xam muy soxna ak borom keur yow jubowul mo xam muy wujju ak kami wujjel jubowul mo xam muy wujju peccer ga ak muramam jubowul boko defé ñu jubo inshallah taala mom innaka lamina muslimin gogu kon su boba 9 fois nga koy bind def ko ci liñu nan wala def ko ci liñu lek laminal mursalin mim nga ngay ubbi def ci turu mbollem ñi nga xamna ñoo jubowul lamina mim mina ke mursalin nga kasalika mim mursaga nga def ko non fexeba def ko ci liñu lek ben yoon wala luñu nan ñom ñeppay bëggante ñom ñeppay jubo ñi lay ñaan nga bëss logo bi daldi abonné ngir yok ñu doolé video bi bari na ay njariñ lool man nga ko sétane jaajeuf.